آية الأنبياء أن يعظم الله ولا لها أبدا يقبل الطهر السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته ينسون بك جلتي ينجن دنيا دنيا زيارة بس ما قبيد بس أجمع ينسون برام سبحانه وتعالى لبلو خم أمنك تجنا يا لب مبوي أم بأدنك الآخرة كنك فصل ينرك إن دل دنيا خم ممن جل نتمس جل الحسن دون جماعة سرين بكر سيرة دون عشر جماعة سندون كي خرب بين خم نبي الإمام راتب سرين الحاج محمد عبد الله سيسي مملا فأما كنك دنيا البيرك أكسرين الحاج محمد عبد الله سيسي إنجن بكر لجأوا والاحتجاج على فعلها إلى قولهم أنها عادة. فإذا قيل لهم نهى الرسول صلى الله عليه وسلم عن خاتم الذهب للرجال وأباحه للنساء فلا تشبهوا بهن فإنه تخليف، قالوا نلبسه لأنه عادة. وإذا قيل لهم قال النبي صلى الله عليه وسلم لا تشربوا في آنية الذهب والفضة ولا تأكلوا في صحفهما، والسر والله أعلم أن ذلك يجري إلى الإسراف المقوت، قالوا نفعله لأنه عادة. وإذا قيل لهم قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله، وقال من حلف بغير الله فقد أشرك، فلا يقولن أحدكم ورأسي ورأس أبيك أو تراب أبي أو تراب أبيك، قالوا جرت ألسنتنا بذلك على وفق العادة. وإذا قيل لهم قال الله تعالى ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم، قالوا أنطقت ألسنتنا بذلك العادة. مبوك جليدي نيونغي تنبلي سنوخ تي تود مغو يالله تبارك وتعالى ديكو سبال di toroxlu ci kanamam andak diko sant santu amul app ñongi fédali sur passe passe di cédé di gëm di deugal ni amul bour bu yeyo jaamu jaamu ga di jariñ ñak jaamu ga di loré kudul yalla tabaarak wa ta'ala bi nga xamni kenn bokalewul ak mom daram ci nguuram bu sell ci ñongi cédé di gëm di deugal ni sangu bu tedd bi sayyiduna muhammad sallallahu alayhi wa sallam jaamu yalla la di yorentam bi mu tan jital ko ci kanamu xet yeb ngir gamu omar len jeme aljanna yalla bu yalla dañ di julli ci mom julli gu dana ambaare njabotam gu sell ci ak sahabam yu teddi ak kulen top ci xallu deug bi ñu jaar ba ila yumi din yenn ñu ci yalla boole mbok yu teddi ñoo ngi len di yesalat din kana yorent bi sallallahu alayhi wa sallam mudi hadith bu wer l'imam bukhari ak muslim رحمهم الله الصلوك جلت أبي هريرة رضي الله عنه وخني سنق بنين عليه الصلاة والسلام كيف كو خمني بسو أجوم واختوي لمن دي خطبة وحنغة سموك نبيل فين يلغنك تجين تحضر يا الله سبوبا نلبرني أملو جمع سو نبي سكر لغا فايت سبار الإمام أحمد تكشي رضي الله عنه نيون انتبنين صلى الله عليه وسلم كيف كو خمني waxtu yi li mandi khutba wax nga sa mbok shit neena yak wax nopil yene mbok atté su boba yit na le birni amulo juma waxtu wo ñibé da nga fay tisbar muy denkana yu mag yo xamni ku ci nek warna samonté ak mom ngir sañ yaakar yërmalé ak ngeen li nga xamni aduna ci bisbu tedd bi ci yalla bu mu ump ben julit fa tabarakallahu sulule we mbok yi ñoo ngi delus wat ci bisbi di len ziyara di ñaan yalla mu nangul leen nangul ñu nangul bëpp julit sunu khutba tay ji mi ngi jëm ci fi tahawuni nnas an al amal bi shari'a rukunan ila al aada bi maana lot gi ñin ñi lot ci jëfé shari'a ak sunna ba nopi di ngoy ci aada yi fi maam ak bay bay yoon ci aada yoy depp wul ak sunna mbokk yu teddi ñu ngi delu deeng sunu bop di len denku ragal yalla ci buxante sakku ngeureumal yalla ñu xamni lepp lo xamni dikki nañu ko sank bu teddi bi sallallahu alayhi wasallam mom lañu wara top donte lolu defo wul ak aada yi fi bam yi ak bayyi bayyi won mam yi ak bayyi
luñ fi bayyi won lu mu rafet rafet ba diine ñewé ci lolu folé ko diine dafa folli aada fa tabarakallah won nañ ci bayyi xel amna ci ño xamni ci ñin ñi nak so len téré imbir ni len lolu dafa aram sharia bi dafa aramal ak sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam dañu ko gën def bo nopi nan aada la kat fi lañ ko fekk bax ci lolu tabarakallah mu won seen sankuté mathalan soni won nit yaronte bi sallallahu alayhi wasallam téré na ci goor muy tak jaara or jaara wurus ci nopam mba ci loxom mba ci batam dagal nak ci jigen ni bu len nur durulu jigen ni dafa xeyn lu ñaawlu bon ndax sallallahu alayhi wasallam neena kep kuy nur nurulu nit yak ñoma yam ci dafa xeyn kon ngor jigen so len ko waxe ñun la ah dañ ko tak rek ndax aada yi len ñaari baat aada ak mo xew mo yak jamuna ci aada bo xamni mama ka dan def ak bay deppowul ak alquran deppowul ak sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam nga sax ca yaangi def lola neex mo xew bo xamni xewul ci l'islam xewul ci yaronte bi sallallahu alayhi wasallam yaangi def lola neex ci legi mbok yi yene gi jano keuru julidi dom yu goori ñongi solo kum jigen tak jaara nop tak jaara loxo di wundelu tekin ayibuluk lolou lu graw la nañu delos xebi ci yalla ku ci amé won lu ni mel wulbuti ko may ko sax soxna ba nga may ko sa dombu jigen mo upp ci yow jam wa idha qila lahum qala an-nabiy sallallahu alayhi wasallam la tasrubu fi aniyati dhahab wal fidda wala takru fi sahafihima qalu naf'aluhu li annahu wa'ada amna ñu solen ne yaronte bi sallallahu alayhi wasallam kat tere na ñu di naan ci ndabu wurus wala ndabu khalis bu len ci daan bu len ci lek ndax lool dafa xeyñ bew dafa xeyñ yak kat ñu ni la eh aada la kat fi lañ ko fekk bax ñi am alal waru ñu nuro ñi amul dara ñi am alal war na am ndabu ñoo lek ak ndabu ñoo naané lool di xeyñ yak ci yalla ni inna allaha la yuhibbul musrifin yalla bëggul yak kat lolu mo yak jamono ci bokki su fekkonte ni top nuñu sharia bi ak sunna yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam li ñoo yak ci dejj diko yak ci gënte yi diko yak ci ciiti degg na dayo te ko ci wax mu ñu diiw non la ko defé ak diiw ak diiw mo diiw bobu su fekkenti watina sharia watina sunna kenn duko roy nañu len roy alquran ak sunna yonnati bi sallallahu alayhi wa sallam wa idha qila lahum قال النبي صلى الله عليه وسلم من كان حالفا فلا يحلف إلا بالله وقال من حلف بغير الله فقد أشرك فلا يقولن أحدكم ورأسي ورأس أبيك أو ترابي أو ترابي أبيك قالوا جرت ألسنتنا بذلك على وفق العادة سولن يرنتي صلى الله عليه وسلم نينا كيف كوي دين ديوات نينا بلوات لدلتي يالله نينا كيف كوال لدلتي يالله بوكالك أغي يالله لنين bulen di wax nan sama tray bamel wala sa bamel bay wala ñak sa nday wala ñak sa bay yoy du wat duril sure wat dafa nan wallahi billahi tallahi walquran alazim wala ngeen ni warabil kaabati lepp delu ci yalla wante watu ada yoy le koko ci tere mun le fiñ ko fekk bax mam yi ñu leen dan wat mam yi suñu dan waté noné alquran ñew ni bu ken waté nonu nga bayyi alquran def mam yi di def بوبو ياغي توك سفانيخ بكال واذا قيل لهم قال الله تعالى ولا تسبوا الذين يدعون من دون الله فيسبوا الله عدوا بغير علم سولني القران ني يالا نيني سي القران بولن غاني نيغي خامني گمونو يالا گمونو القران سوغن لن غاني خاصين يالا خاصين سيني نولبوتو ساغا سين يالا مودي ياكو ياكو بوغن بوغن غراو كون نيغي خامني bokku ñu ak ñoom diine bay ñu ak seen bopp ko ci saga mul bu dug saga sa yonent mu ru yaq yaq bu reey ku am sa serigne nit nga gem ko wande sa amé sa serigne wulbeutiku ngañ serigne keneen yakatoñ yile won nañ ci delo xedi ci yalla tabarakallah teŋku ci alquran ak sunna te ko ci yedd mu ñu la xam nga lan la tam rek sunna la min wax tam modi aada wa idha qila lahum قال النبي صلى الله عليه وسلم
استهزوا من البول فإن عامة عذاب القبر منه فلا يستجمر أحدكم بالجلار الذي قد اصفر بل أسود من الاستجمار لأنه نجاسة فوق نجاسة ويتولد منه أضرار أي أضرار قالوا فعل ذلك بعض رجالنا فاتبعناه حتى صار لنا العادة سوني إنيت يونس بن صلى الله عليه وسلم كت ترين كيب كو بغ تور ندخ nga jonkon def ko ak teggin wisu nga soti sa ndox neena ngeen xamni li upp ci mbugulu ba mel mi joge ci sawew saw sama sey joge moy ko taxaw ci mbeddi mi namu la nexe cholol ko mu wis delwar sa yere ak sa yaram nga nak bobu le sobe mudi sobe ci kaw sobe tirimal nga sa bop tirimal nga mbeddi mi ba nopi nak bayi fa yo xamanteni mën na jur i febar ak lorange koko ci téré mun la é gisona diw ak diw diko def té koko mag la wa suré mag ci amul xam xam suré mag té topul diiné kén duko roy sunu réew li ñu dello gannaaw bokku na ci kep ku di mag rek tabarakallah ak no mën ti mel ñu ni kilifa la borom xam xam la arab yi dañuy wax naan kep ku am sikine nekul kilifa dé néna bëy amna sikim ma tekul bay kessala kon ku am sikim ci am lo xel am lo xam xam jeriñewuloko tek wessulo kenn fa tabarakallah kenn duray ci yow dara wa idha qila lahum nahad nabi sallallahu alayhi wasallam an kashf al awra bi mahdhar an nas fala yakshif ahadukum awratahu fi al hammam inda al iqtisal aw al dalk bi sabun wan nas hawluhu yamush ba'dhum fi ba'd qalu la nara bi dhalika ba'san لانه على قبط العاده سولن يونتي صلى الله عليه وسلم ترنا كوبي اورام نيب ديكو جيس سي غور ولا جيجين بولن اوبي سيني اورا فا نين دي سانغو تا حمام يا ولا تا گيدج ولا تا بورو دخغا نيب سيميكو اندو يارامو نين دي سانغانت سيني مروم نين ني دي لن خول كوكو سي واخ مودو دارا ايو سي كي لنجو فك باخ سانغو سي دخغي سانغو سي گيدج اك يارامو نين ada la wante ada bo xamni deppul ak sunna nañ len delo ci xel yi ci yalla fa tabarakallah def li nga xamanteni mo alquran modi sunna nabawu ta'ayman nabi sallallahu alayhi wasallam wara ahurihim watamassaku bil ada qala ta'ala wama ataakum ar-rasul fakhuzuhu wama nahakum anhu fantahu wattaqullaha inna allaha shadidul iqab nañ len delo xel yi ci yalla te ñu ngoy ci sharia bi ngoy ci sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ñu bayyi aadu yu ñaaw yi xamni dañ ko wéy aadu yu nga xamni duñu jural luñu delu gannaaw ak fay suñu leeru diiné tabarakallah ñu def alquran wax neena lepp lo xamni yaronte bi sallallahu alayhi wasallam indi nako na ngeen ci japp lu mu leen téré na ngeen ko bayyi ci ragal yalla te xamni yalla moori borom mbugal lu tarli ci tepp ko togn yalla ñu yalla xiir ci jëfé alquran ak top sunna yaronte bi sallallahu alayhi wasallam ورسول يرينو أدنى الآخرة بحرمة سيد الوجود صلى الله عليه وعلى آله وسلم الحمد لله العلي القادر العزيز القاهر العليم الحكيم وأشهد أن لا إله إلا الله ذو الجلال والإكرام الرحمن الرحيم وأشهد أن سيدنا محمدا رسول الله المبعوث رحمة للعالمين ذو الخلق العظيم والقلب السليم اللهم صل وسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه الذين حملوا من بعده علم الهداية ودعوا إلى الصراط المستقيم فعاشوا أعزاء وفارقوا الحياة السعداء قال تعالى أفمن كان مؤمنا كمن كان فاسقا لا يستوون أما الذين آمنوا وعملوا الصالحات فلهم جنات المأوى نزلا بما كانوا يعملون وأما الذين فسقوا فمأواهم النار كلما أرادوا أن يخرجوا منها أعيدوا فيها وقيل لهم ذوقوا عذاب النار الذي كنتم به تكذبون صدق الله العظيم عباد الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى
وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون صدق الله العظيم مبوك يتدي غناو بانيو ديلو تود ماغو يالا تبارك وتعالى سبالكو سنتكو ترخلو سي كانامم جولي سي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم جولي غدو دوك دوك امبالي نجبوتام دو سليغي اك صحابام يتدي ak kulen top ci deug ak rafetal ba ila yumid din yanagnu ci yalla bolé ñu délo xéli ci yalla ci alquran wax borom bi né ndax julit bu gëm yalla ndax dañu ko yémalé ak katchor wéddi yalla dé yémuñu né ñi gëm yalla di jëf yu sel ñoñu seen pay moy aljana ya gëna kawé fa la ñoo wacc yalla fay leen seen jëf yu bax yalla bu mu ñoom né ñi nga xamni dañu momon seen bop nak top seen banexu bakkan lu len neex def fay diine ji baye yalla neena seen pay moy safar jahannama fa lañ len duggal waxtu ñu bëgge rëcc genn ne maraka ñoddi war len ni len tok len ngeen takamtiku ciaf ko mbugul la ngeen daan wedd ci kaw suuf yalla ñu lolu upp yi ñu yalla sant subhanahu wa ta'ala nañ len ci moy ne daf ñu sant ñu jub daf ñu sant jubu ci du jubal daf ñu sant rafetal ak jokk mbokk ne téré nañu def lu bon téré nañu def lu ñaaw téré nañu bew yi lañu borom bi denku tabarak wa taala suñu samonté ak mom mu jural ñu ragal yalla ñoongi ñaan yalla ci mbaxam ak yermaleem yalla ñu yalla boole xol bu tu yermale fi diin yi ad dunya wal akhirah yalla ñu yalla boole jéggal suñu bakar yu jëk ak yu mucc yu feñ ak yu laqku ñu tay ak ñu tayul jéggal ko bëpp julit yalla bu ñu yalla jappé ci aduna wala ci al akhirah bakar yalla bu yalla jappé ben julit bakar ci aduna ak ci al akhirah lu bakkar reey reey ak lu bakkar ñaaw ñaaw yalla ñu ko yalla bal balk bepp julit fi diini wa dunya wal akhirah yalla yalla doleel l'islam bi doleel ñun l'islam bi te boole ñu ci yalla yalla nasaxal nonu l'islam yi nasaxal seen dimbalte yalla buñ ci bok yalla yalla def benno ci kaddu julit yi te yalla ñu ko bok mu lo yalla yalla doli jamm ci reew mi doli jamm ci reewu julit yi suñu bok da ngay is bir suuf yalla yalla jéggel leen yalla yalla yërem leen yanna yalla yaatal seen yermale ak seen djegal ba euleuk ñun ñepp kenn ku ne su ñewé xat ci yermale gog ak djegal gogu ci mbaxam ak yermaleem suñu serigne bu tedd bi cheikh sidil hasim ajor sisi radiyallahu ta'ala anhu yanna yalla doli leeram yanna yalla doli yermaleem ak ngeeremam yanna yalla saxal mbektem ci aljanna njabot gi ko fi wutu ci dom ak talibé yanna yalla saxal seen djubo seen deppo seen jappante bu rafet buñu teyé ndono ji mu len bayil tey bu len jural ngeureumal yalla ak yenen tibi sallallahu alayhi wasallam ci ma xama yermaleem allahumma ahyina muslimin wa amitna muslimin wahshurna fi zumratil muslimin ma ibadika minan nabiyyin was-siddiqin wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa allahumma waffiq wulata al-umur ila ma fihi khayrul ibad wal bilad allahumma ij'al jam'ana hadha jam'an marhuman وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما ولا تجعل فينا ولا معنا شقيا ولا مطرودا ولا محروما برحمتك يا أرحم الراحمين بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم وثبتني وإياكم على الصراط المستقيم وأجارني وإياكم من عذابه الأليم أقول قولي هذا وأستغفر الله لي ولكم ولجميع المسلمين إنه هو الغفور الرحيم اذكر الله يذكركم جرهف سيرن الحاج محمد عبد الله سيسه يان يالا ورا سين تير غودال سين فان ته لپ لو خامني مودي نغنل با خامني يني نغن كو جولي تي في دين و دنيا الاخره يان يالا دافال لن كو دافال نيو كو دافال كو بيب جولي اونك مبوكي جولي تي لي مود لي نغ خامني مالي نجل دون تي مسجد الاحسان مودون جمعه سندوني دي جمعه سيرن بابكر سيرادو انتو تي خطبه اجمو بيغا خامني بي امام سيرن الحاج محمد عبد الله سيسه موم لا فا امالون دي لن جوخ دوخ داجي با بنن اجمو ان شاء الله والسلام عليكم ورحمه الله تعالى وبركاته